الضريح لروض القطب ذات أبو الفيض الإلهي أبو العباس أبو العباس أبو العباس نبراسي يا طيب رائحة الأرداف من نشر الرياحين بنسرين بالآس بالآس شمس الأهل بدر الدين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين بكي يتباخي كجس تجبي أكتوغي بي أكتوغي نوي دانغ خمنا بور يالا نمتوغل مهم راوتنا نك جساي بنو تلني نتفكو فيه té ñun ñi ñu joggé ci Alhaji Amadou Tabara ngir wax moy kan mo ngi tudd Alhaji Amadou Tabara ciam té mo gëna katé rek ndax xéena waxtaan bi dana ci aksi waat mom moy khalifa Ibrahima Kellel nak bok Alhaji Abdoulaye ñess ñoo bok ndey jeek bay ci seen yaay ji di khadijatu wala khujja cham xamna balu ma ngi ñaan yalla xam lu muy deme ngi dépendre rek ci li mu mëna def tay waye dama fassone yene bu fakkone mako bëggi won teel na no aksi damay jëk ñaanal sakku ñaan ma maram feemu tut faaw itam nu ziaré walé yalla li mu la defal dang koy xam te sant ko ci boko xamé sant ko ci munu mu yok ma yokal la li tax nga sant ma ci mbax gannaay itam suñu mam Ousmane nenañu ma soofi fofu itam bu nu noppé mu dem ziaré ji fa ba légui itam nu dem ba taxaw ci gento Alhaji Abdoulaye Niass gannaaw ku taxaw fi ñu la gento Alhaji Abdoulaye Niass nga né ñu dem ba taxaw ci suuf sa mom dafa téla dem Dakaro Seydil Hadji Malick fi no tekkal ak tubab yi mom lu moko indi kawlak mu dekk fa wa seen dem nak yeen bokk yi boba li moy wax ni bo mo xewé ak leg lu mu neew neew mat na ñaari téméré at moy ma tudd legi wa seen dem nak yeen bokk yi ñi nga xamné tay ñoy Sénégal bo ci tuddé kenn nga tudd ñaar nga tudd ñett ba ñent ñi ma tudd legi ñew Sénégal li ñuy wax ci Sénégal mo am ëllu yalla togal ku nepp kat ki leen jur ba mu des ma ma samb ci am waaye ki jur ñoo ñu ma wax Alhaji Malick ak Serigne Touba maaram mbakk ma tàmbalee ceen ma fari matam moo jur ma ci mbakk jur Ousmane jur Alhaji Malick ma cerna fay matam maram mako jur bu nako maram juruti balla ayse juruti momar antasali jur Serigne Touba xefal nak dama ne ki nga xamne mo jangal ki mo wax moy mam maram jurum domam cerna fay mata mam do sam ci am mi la ko tudde cerna fay mata ya ba fari ma fugo mo mo jurmati mbacke mu doore jur Ousmane koor ga ngi ni yemel lu jor rek yomba ku
kuku mak gi nga xamne ki kuku ndaw la waye kuku mak Serigne Abdoul Hadj mama wax 1961 Serigne Abdoul Hadj mbacke yalla bur yalla yok leer xam nga ma nga wax ci rajo ñu koy filmer xeyna ñu tek fo xamne aduna yeb dañ ko deglu kon li may wax war na wër Serigne Cheikh Abdoul Hadj 61 mënu ma dina wax ñiko fekke suma togay ak mom dafa bax lool mu reçoit ma ñew rek mu reçoit ma ci bir neegu bopam ba muy teud fo Serigne Abdoul Hadj 61 mune yaangi fekk nga fi Serigne Abdoul Akram suma doomu baye la mom Serigne Abdoul Hadj moy wax fekk nga fi Serigne Abdoul Akram suma doomu baye la fekk nga fi Bacca Kar doomu Samba Tukulor moy khalifa Samba Tukulor kon la ma wax ku ne ma fekk nga fi Serigne Bakary soxna loo doomu Serigne Cheikh la suma sëb la ku ñaawal lii la ci teg Serigne Bakary soxna loo woo ñang ki ñang moo nekkoon bëkk néeg ba Serigne Mamoun ñang mu ngi dund su fekke ko mu ne ko ëndil ma mal bi ci wa bal bu ci woon ak mu indi mal bi mu tijji moom Serigne Abdoul Hadj mu génnee ci mel na max ci mu rëy fekk maa nga toog fee ci wetu bunt bu Djilu Mbaye ak Djilu Mbaye fekk na ko maa nga toog fale mu ne ma ñëwal toog ni ma ñëw moo toog diggante mag Djilu Mbaye moom Serigne Abdoul Hadj mu ne ma xaar defal nag ma wan la nag kan mooy Serigne Touba daal di ci max ci bu mu génnee ci portable bi mu daal di ubbi dama xoolal jàngal gaawal nag may jëkk a boole ndax mbindum loxo la mu ñuul ci maxtu bi mu ne ma gaawal nag gaawal damay tëj de Serigne Abdoul Hadj man maa ngi fexe jéem a gaaw gaawantu waaye mbind bi dafa naxaree xaw a sànjaam ma gaawantu ba yàlla ci xaraf mujj ba ma teeral moom waxuma gën a teeral naar ba ma teeraleeral la ne kam ma tëñaa ko maa ngi yow rekk la nag loolu la wax mu tëj ko mu ne maa ngi yow rekk la nag loola nag moo ma jaaxal ba léegi su ma gisante ak moom ak loola ndax ba léegi man ni ma ko jàppee mooy dafa ne bu ma wax kenn li ma jàngal ndax dafa ne maa ngi yow rekk la ba léegi nag ñemeekumaa wax kenn la ma jàngal waaye waxtu wu ne ci dëgg-dëgg wax dëkk yàlla waxtu wu ne ma am ci mbaax loo xam ne danaa yaakaar ne danaa fàttaliku la ma jàngal yii bu fi yàlla di indi tey fukki at ngi maa ngi koy wër preuve bii fu la dem naa fa kër gu ne dem naa fa di wër Mame Samba Diam ana Bamelam ñu bëri itam gënu fi yu mag bi ci Serigne Cheikh Mbacke Gaye di Fatma mosuma wax lu ni mel mu naa da nga ko yàgg gis de kooku day ku wër ci réew mi gis ko ndax moo jàngal sunu maam maaram Serigne Cheikh Mbacke loolu la ma ko noonu la ma ko waxee woon moom Serigne Abdoul Hadj nag bi ma wax fii bi ma jàngee li ma jàng ba pare mu tëj ne su ma diggantee ak yow rekk la nag mu daal di ne waaw jeexagul noppeeku ma ak Mame Samba Thiam mu ni gis nga garab bu mag koo fi gis Mame Samba Thiam toog na ca dàtt bi di jàngale moo tax bi ma ñëwee fi ba ñoom fan lu indi ma fii wan ma ku mag ki fi nekkoon ku mag ma fàttaliku la ma Serigne Abdoul Hadj waxoon radiallahu taala anhu maa ngi woon toll woon ci noyoo mamam ma ndax bekk ci kanam yi ma yi jàkkaarloog man kanam yi jàkkaarloog man boo ko xoolee wala bu ma leen xoolee ngeen xool ma amul sikk ci ne kenn ku ne ci noonu dana jàpp ne ngir yàlla moo fi ne wallaay moom ñu def ngir yàlla da nga xam ne yàlla rek am jom moo mën a fee ci bu la fulee nga bëgg yàlla bala lay fay daf lay wutu fi nga war a defal sa bopp loolu ba gërëm mu wutu la ci gaawantu nga am yow rek doo xam kana parce que doo gis yàlla du wax ak yow waaye bu amee yéeg-yéeg da nga xam ne lii di yàlla la ngeen daal ma wax leen benn affaire rek ci la may am di yëg ci xam ne loolu warul mën a nekk lu dul nit ku baax rek moom mën a tax yàlla jox defal ma ko waxuma ko wax dëgg yàlla ma ngi koy waaye gêné wu naa
waye ngir wone rek ne yalla boko defale mu defal lo xamne yow dama wor ni du ya ko defal sa bop wa dama ne limay bëgg wax mu ngi non dama ne bu nu toge ci Senegal ba waxtu bo xamne ñu ngi sentu ñu ngi wara tabaski wala wori wala tam xarat wala gamu nga xamne ba la nga ci def dem na ci yoyu faaw nga xam wër wi kañ la kañ la feñ kañ la ter wala kañ la feñ boko xamul espoje rek def ko ci amulo dara bi abitwa bi di daata ñu bi fitwa bi nekké ba 58 bobo gouverneur général mo daan def telegram bu laaje ay nitam ñu ko wéré fédj na rek mu jël telegram yoné ci Afrique de la mbolom réew Afrique la wéf ak c'est parce que mom ma ngi nékkon dar gouverneur général fofu la nékkon ñepp wor wala ñepp nangam way ci telegram gouverneur lañuy aju biñu dem ba 58 ñam loi cadre ci tambalé am suñu indépendance légui cerise ñoo ngi yoré responsabilité fégn na fégnu lu wér wi ndax ñoy wax na téla gamu ëlëk le koor ëlëk lu sam xarak nangam ak nangam wala tay lay ngënt ndax bo amul dat bi tam do mëna ngënt ndax ci fi doom ñett fën ba bo xamul dat bi tam dat bi xam dat bi dafa am solo boko xamul itam da nga yag def lu haram xam nga lu taxam ko xamul wër rek ben bëss la fé ki teñj du xam du mëna konté wër yi mu wara tok bañu sey te bu ci manquilé ben bëss wara am ñenti wër ki teñj wara am ñenti wër way mu am ñetti wër ak ñaar fukk fëna juroom ñent matul ko ndax sét lool wër feñ nak feñul bu ko ci také sey ba aram na ku ci jiddu do ma aram la xam wer dafa yéeme mané nag dama ne bi tuwaa bi demee am indépendance 58 sëriñ si na kenn ku ne xëntaloo weer wi fi ma bëgg jëm ci bëgg ma koo guddalool mooy li ma bëgg wax rek mooy taw man bu ma toogee ba bu ñuy sóonu weer moo xam koor la moo xam wëre la moo xam nangam ba buñ ko sóonu ñëpp a toog rajo télévision ñu toog ñu ne ndax Iyan Thiam wax na wala waxagul ndax commission bi wax na wala waxagul xam nga ne lii di doy na waa man kat nit ñi yéen yi kan ci yéen xamul sama day sama baay mi ngi tudd waaye dama ne bu jotee bu ñu déglu xalifaam Serigne Hadji Malick Sy du ñu déglu xalifaam Khadimul Moustapha du ñu déglu xalifaam Alhaji Abdoulaye Niass du ñu déglu xalifaam Cheikh Omar El Fouti dañuy déglu ñi ñëpp ma tudd ak ñi ma tuddul ci nit ñu baax ñi fi ne te yëlif ma ñi ñëpp te yëlif ma fan la ñuy déglu koor loolu fu ngeen lu jàpp ngeen ni lu tax mbiri yàlla kenn mënu ci dara xew lu ji ñëw fii teewee fii nekkee fi nii tuuti kon ma ne te danaa ko baamu ci wàtte tuuti kon ma ne ki bu mu tëddeeg léegi ñaari téeméeri at juróom fukkam na fii boo ko tëdd ba léegi fii loolu na ngeen ko xam bu baax bu def naa sax dat bi mu fi jógee ba ngi ci biir xabru bi na ngeen ko takk bu baax dama ne wuñ ci may la nuy dundee loolu lanu yàlla defal a ko waaye xamoon nañu ne ba léegi xam na mu ne yàlla du bind ñu yéen ni ñi ma bind ñu suur leen ci biir suuf si gannaaw bi ñu fi defee loo xam ne keneen dafa bul mu koo ko lu ko lu ko raw ci diine ji ak ci njëriñ dama tudd leen léegi ñoo ñu nekk ci biir suuf si man ak keneen ku mel ni mam man ñu su doon ñàkk gëm ne yàlla dina fi gannaaw bi ñu fi defee loo xam ne keneen dafa bul mu koo ko lu ko lu ko raw ci diine ji ak ci njëriñ dama tudd leen léegi ñoo ñu nekk ci biir suuf si man ak keneen ku mel ni mam man ñu su doon ñàkk gëm ne yàlla dina fi tey
kenn dootu la wétti ne yàlla génnee na fi xéewal koo xam ne ba xéewal yi mu génnee ci àdduna ba mu génnee ci màkk ñooy yem mooy pétrole bi. waaye waaye ñi may wax nii Seyd El Hadj Malick si Khadimul Mustapha Alhaj Abdoulaye Niass Cheikh Omar El Fouti Kodde Adama ay Seydi Mane Séré. maanaam nag soo nee soo leen ndaxee ki leen jiitu di seen doyen mooy Mama Samba Thiam suñu njàkk bu su moo wax ne suñu njàkk bu su moo wax ne. bu téere charia yi lakkoon fi nekk sëñ Mbacke Gousse ma ngi fi bu kenn tiit ndax dana ko bindaat lépp. kooke nag moo wax ne Mama Samba Thiam moo jëkk jàng ci dun bii ñi ku ñu xam. waaye keneen ku fi jàng moo la jàngal mu tàmbalee na mu tàmbali nag di leen lim moom ma sëñ Mbacke Gousse. ka mu jëkk ci ñoom ñoom Mama Samba Thiam jàngal mooy Mame Mara Mbacke mu ne jaddul Mbacke yi. lii ma wax Touba gépp xam nañ ko. dañoo yëw ci sella ku ñu gis ci Mame Maram dañ lay jékki for di la formul nag. danoo tasaaroo woon nag danoo tasaaroo woon kii nekk fii kii nekk fii kii nekk fii fu kenn xamul ba foo nekk sax da ngay ruus wax ne caam laa sant te fekk day sant cay soo xamoon. caam bii mooy Cham. Cham mooy réewu arab bi arab yu piir yi dëkk ba tey. Cham ci la Palestine dëkk bokk. Cham ci la Baytul Maqdis bokk. jumaa ji nga xam ne ba yonente bi reñaanee jógee Makka fa la jëkk a jaar defa escale jiite fa julli muy Baytul Maqdis foofu ci Cham la bokk. ak Irak ci Cham la bokk. yi ne yëpp di Cham moom nag Mame Thiam Thiam mu jógee nag foofu def ni daal borom xam-xam yi daan def ñëw ba Tombouctou ay moromi sëriñam ay naaram ay shérif yu baax yu xam-xam ñoom sëriñ si ni ñu daan def mooy jóg di jàng di jàngale bu tawee bu nawet yotee ñu bay daawuñu def ni comme ni tey di am àddi yaag déedéet yaag taalib yëpp da ngeen di bokk a bay mu toog fa lu yàgg jàngale fa bu baax door fa jógee dem Guinée. booba dafa am nguurug l'islam gu mag fa ne mu joor fa jóge nag ñëw maa ngi wax li nga wax li ngay bëgg a wax kii balaa ko jële muy ñëw nag fuutal ma bàyyi leen sax ñoom mu wax ko ndax moom mu wax ko moo gën man ma wax ko. ñu ngi leen di nuyu di leen siaare di leen balu xàqati di leen baal di ñaan yàlla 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 boole baal. maa ngi jiital nuyo bi suru sëriñ sunu xalifa Ahmadou Iyane Thiam ñu ngi koy siaare di ko jégalu ci kàddu yi ci kanamam ak kilifa yi fi teew ak yilimaani dëkk bi ak ña ca topp ak maamu yëpp ak chef de village bi ñu ngi sant yàlla di julli ci yonent bi Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. di leen wax ne ki tax ñu daj fi mooy sun Mame Samba Thiam. Mame Samba Thiam mii baay mi ngi tudd Harlu Thiam bu la neexee nga ne Alu Thiam wala nga Ardu Thiam. Harlu Thiam mii baay mi ngi tudd Demba Thiam ba dégg ñu Thiam Dembalem Demba Thiam mooy baayam. Demba Thiam mii baay mi ngi tudd Ousmane boo déggee nag Mame Harlu Thiam Harlu Sam lañ daan wax la tax ñu ne Sam sun maam dafa jóge Sam. gëntu ngay woon Saymatul Hamdi mu ne ngay ji xam kër famille baayam ca gëléem ga fañ ko tungay woon ca Saam googa mu ne ngay ji xam kër famille baayam muy Makkatal Mukaram Saam muy néegu ndeyam Saam googa ci la sun maam jóge dikk xaalwaar ñu ne hee yéen yéenay waa Paane ñu ne ñu ne ñooy waa Saam booba sant amul. bañ sancee foofa ca Saam fañ xam nga di jàngale alxuraan moom Arlu Saam ak ñam bokkat di jàngal alxuraan xam nga sëñ daara bisu alxuraan wala bisu àllarba day génn doxantu ca jooju jamono la lay xamal waxtu julli bu dee tusbaar da ngay natt nangami tànk bu amee tusbaar jot na nangami tànk bu jotee tàkkusaan jot na bu dee guddi nga xool ci biddiw na waxtu sangam jot na wala ganaar sab nga xam waxtu wa jot na. jooju jamono nag Mame Harlu ca xalwaar
génneeku xam nga da nga bokk ak ay nit doomi bay te du ngeen bokk ay bëgg-bëgg moom la ko yàlla xiiroon da doon jàngale di bay bisu alal wala bisu alxam wala bis bu mu jàngale mu génneeku génn bay fa ganaar ga ko doon sabal ay doomi bayam jàpp ganaar ga rendi ko tereel ko aw ganam bi mu ñu bisee jantato war a jug jàng yeet dong ñu jàng digul ganaar gi sab war a jóg julli déggul ganaar gi sab bat seen mu ne ana sama ganaar gi ma daan sabal ñu ne ko dañ ko terele say bokk suñu bokk mu ne ah waaw man ma am xalal ñu di ko jaar sàkk jël ganaar gi rey ko te amuñ ci ndigal kon baax na yàlla def ma nga foon yaari sàq njuróom sàq mu ne mu bind féera takk ca wala ñu ne kamil alxuraan ca la ko def sàqe gaday alwaa dikk moogare bi mu dikkee mooga def ne mindi mii di moo ko tànn maa ngi làqu ngir fu ma jaamo yàlla ci leen ko maa jigéen ji wax bàyyi si la ku sa nay dee sa bàyyi dee luy la wax bàyyoo bàyyi si la moom bañ ko joxe ma am xarlu ca ma am ca Samba bàyyoo mooy taw Bëkkëri bàyyoo moo ca topp Balla bàyyoo moo ca topp Atumaan bàyyoo moo dem Saloum Bëkkëri moo sañ ci caamin Bëkkëri ci la ay caam bokk ak suñ bokki Touba yi ci maanaam arlu caam waaw maa ngi ñëw bi nga xam ne gàddaay na xalwaar jiital ay saqam mu dikk moogare ñu ne sàq jiitu na ko fukki fi nag juróom ñu ne bis booy la ko fa jiitoo bi góor gi doxa ba aksi fekk saq yi ci aw tund mu ne mii di moggu tan ci lañ ko may jigéen yox bàyyi si la mu am ci Samba bàyyi mooy taaw Bëkkëri bàyyi mooy moo ca topp moo sañ caamin ba caamin Bëkkëri Atumaan moo dem Saloum Balla moo sañ caamin Baxal Balla moom sañ caamin moom lañ may pend Baxal Ndiaye muy suñ maam ma Samba caam moomu nag ba muy jàng ca maam Mahara Mbacke ba muy jàng ca daaray maam Arlu caam yàlla def góor gi ñu may ko jetti mu do maam Mahara Mbacke boo ko ca dong yay gor di ruuji ñu ruuj bay wàcc di ñibbi si gis genn garab ñu ne déedal ñu neg sumpula góor gi Arlu saam na ah ay garab ki ko defaroon maam Mahara Mbacke dellu gannaaw ba dong yëpp dem moom xaji garab ga defar ko ba mel na war a mel mu ñibbi fekk dongay daaray ca aluwa ji di jàng bay xëyaatee fi jaar la jaar maam Arlu caam na xawma ko defar garab waaye kii aw santam dootu fay ba mukk ba abadan fekk maam Mahara Mbacke moom moo gajji garab ga bi maam Mahara Mbacke di jàng ci daara ja ba maam Arlu caam génn hàddina ma Samba caam may taaw ba dese daara ja ku sa bàyyi sant daara sa bàyyi dee taaw ba man la bàyyi ja maroon kuy mujj daara ja ma Samba caam ñu ne ma Samba caam moo jàngal maam Mahara Mbacke maam Mahara Mbacke ba mu jàngee ci daara maam ma Samba caam ba jóge ba ci la dem dëkk bu ñuy wax Njoosi jël fa jigéen ji wax Panimata Seck maa fa amul di Panimata mooy taaw maam Mahara Mbacke ku la jàngal alxuraan nga tuddi ko doom muy cero fari moo jur maam Balla ay Seynal si maam Balla am Mamadou Sëriñ Mbacke Mamadou Sëriñ Mbacke maam Sëriñ Touba Amadou Ibra Panimata ma ca topp moo am doom ji wax Xady Mbacke Xady Mbacke jur ngaa Xady Yang ngaa Xady Yang jur Sëriñ Yang mu jur Alhaji Abdou Mati Niang may jigéen moo am soxna Awa Bousse maam Amadou Panimata moo dellu Njoosi ga bàyyam jële woon soxna jigéen yi wax Kani Seck mu dëkkoo moo am ci Mati Mbacke moom Amadou Panimata ba mu amee Mati Mbacke ñu jox ko maam Demba Bouna ba dégg ñu ne Alhaji Abdou yaa doon yaari Demba Demba Mati Demba Bouna Mati Mbacke moom lañ jox maam Demba Bouna moo am ci Amadou Sy Amadou Sy am Alhaji Mor Khodio Sy Alhaji Mor Khodio Sy mbir kilaan Mati Mbacke moom nag mu amaat doom ji wax maam Ousmane di ko wax maam Ousmane di ko wax Demba Mati boo ne maam Ousmane doo àgg ca yaay waaye boo ne Demba àgg ca Mati yaay ja ba mu ne bëri di samp kër ca lañ ko ca la jóg Mati Niang yaay nga tudd Xady Mbacke Mati maam Ousmane yaayam nga tudd Mati Mbacke maam Ousmane mi jóg di samp kër dem ca Mati Niang koo xam ne seen ndey seen bàyyi toppante ñu may la ko yàlla def maam Ousmane am ci benn doom jigéen bu ñuy wax soxna Fatty koo ko génn àddina maam Ousmane tàggoo Mati Niang Mati Niang doo ko dem ña ngeen am fa suñ dëkk Niang muy kër Niang ca Touba koo ko ña ngeen booba génn àddina moo doo ko dem Mbousse am fa soxna wa fa sëñ Mbacke Mbousse maam Ousmane doo ko jógee Chine gee ma jóge tey dem orofonde ci góor gi wax Thierno Malick Sow di fa jàng di fa jàng ba noor bi sori mu ne da am naa téere bu mu war a àggal ñu ne ko ko mën a jàngal ma nga gaayee ci Fawadde Wele ca Alpha Imo Wele téere bu ñu wax Wattis ca la maa Ousmane talañ téere ma laxas àlluwam ànd ak dongam dem orofo dem gaaya ba mu demee ma nga dal ci digg penc ma jamono mbooyu tàng jër
mëna xop fam na xop yalla mi dogal mo dogal fa wad wel genn dik fekko ci tata gal nuy ko nako dalam bokk bi muneko maga joge dekk buñ wax sin maga joge dekk buñ wax sin jolof maga joge ci gogi wax cer malik saw téré bi bëgg ñu né mi ngi fiir muneko fa ñuk dem ci cemmi le netali koko muneko waxal ma dogal dara lool ma Ousmane joge fa de wuyji mu wax ko luy saw yoon mu wax ko lim bëgg le muna téré bobu yalla def nako mi ngi fi demal indi bagage fekk fa wadde wela hit mi nga xamne mom lañ na jox ci ma Ousmane amna neegu sey bu duggon way yalla def digënta ba dañ ci da daan tank ndox di yobbu ci taati garay picci di naan nit ko bax ko dik mam fa wadde wela teral ko ñu ne cheikh omar mo nga fouti cheikh omar fouti ma nga orofode tay day jaar ku jaar dañ koy wutal dimbal ñu ne nañ ko wutal dimbal daana ak ci gaay way ak ci gaay nañ ko wutal dimbal ci la def delegation alpha imo wela gogu sante samb gogu sante sar gogu sante sek ñu wutal dimbal lu bari def delegation alpha imo wela mam alf mam faade wela wut ci dum ko ciotar jox ko ciami la nako bo dem ne cheikh omar dama ñaaral ñu wut dimbal lu bari di war mbang wala lo tek ci dimbal ñuy dox di dox ba ca takusan fekk fa fekk cheikh omar dugg neek bëkk ne ba karle nan yeen yi jëgë gaay su ngeen ma neexal ñi jëk ci cheikh omar ci ngeen di bok xam nga alhaji abdou sif mo sa dik ci bu duggé neek ka jëgë mbakk jox dal bopam ka jëgë affaire dal bopam ka jëgë sakkat dal bopam non lañ def nak ñu kar ko nako yeen yi jëgë gaay su ngeen ma neexalé ñi jëk ci cheikh omar ci ngeen di bok ndek sir buñ bindi diko neexale sir bu faawad wele joxe bokku na ca ñu tuddu fa alama ca takusan alqimas aljuma ca yoro ca la cheikh omar fouti taal genn ana alfa wele mo ne ko maangi mo ne am sir bo sama jigen ba yobante am ko dindi sir jox ko mo ne ko alfa lidi sir ba mo ne ko am sama sir ba ca la delu ci bëkk ne ba am luñ ko jox mu jox len sir ba ca la cheikh omar fouti taal jël sir ba war nga na penku jiblu saw ne doy borom sir bi li dari fi ci foot ba ca dojo ci ngor dara la not nasir haq bi laq ta fetal tak jaysu dal do borom cheikh bi ci la bind ñaari li jaasa bi alfa wala der may du jox bi denc ko borom laaj lako ma ousmane tagu muti ñang ci la joge ci dem orofonde joge fa jangi teer ba bam fa jangi teer ba ci la ko fa wadde wala gisu ne ki ko ko jox ma dal bom ñu la ko ousmane ci la boko bëgg ñu way mu la awu dara sama kabil alquran bi do nga la amé boko joxe duñu jox lako ma ousmane djel kamil bo joxe ko ñu may ko fawade wele moma mu dekk ko mom ma ousmane gor gay jang ab tirem di jang ba tire bu mok mu soti ko tagona dama ñibi suñ mam demba munako ah do and ak sa soxla ñu munako awu ne bu mako wara dal yeugë na soxla yaram tagal munako waaw waye na buri jigen nañ mako tuddel sama yaay ma di mbakk bu de ko do ko tuddel sama señ darba ci ko mal so rapolo ni jaar war ko tudd ken yebul ma Ousmane buri nas do nga bëgg ne adina nañ ko tuddel señ darba ci ko mal so bu de jigen nak yaay ma di mbakk lolu ma ko faago bi muy bisé ci cioro fofu nak ci la ñi bisé fi ci sagga ak ci sit devant ñu sacc ay bay mu top ci xel na ñu fet ko ci tank ci amoy ma Ousmane dal ñu dik jëri ko fat di indi ko ci kër gi diko fat bu muy bëgg wër asaman ci bi ñepp dem tor ci do fekk ko di ko neera Ousmane yow goor ñepp dem tor yow li rek jamna goor ñaka dem tor yow dagaar ci la jog la mo dem ak mom tor mu tawte tank bu li mo tax ma Ousmane gëna dina bi ñu gëna dina ci mam ci da de ñu do ñett wër ci biir ndem ñu toog jëmmi jamono waalo dégg na Ousmane génn na àdduna gëla fi toog jëmmi jamono dégg na Sidiadj Malick génn na àdduna ñu ngi toog fii ci siin ba mu yàgg lool amatu si mi taaw reem ne Ousmane bàyyi na dum bu góor fu ñu mën a nañ ko jëri ñu def délégation amatu si mi taaw reem maag bàyyi si fi sama la ci kumba sekk muy maami taal ji muy seen làdd yër sama saar ñi lay def délégation nañ jël si Sidiadj Malick ca gaaya mu war seeni fas ak seeni loo bañ xaggee alfa imo wele na leen ku jëli sa doodu mënoo ko ñàkk jël waaye dafa waalo dafa am lum laaj da ngay toog mil teg seeni bokk toog ko ñaari weer ba yutub ñetteel ñu doog leneen libéré Sidiadj Malick ñu indi ko siin bañ koy jëli fekk na gaay bi dal ko ak xaar ba mu toll ci yaati alquran yi ak ki ku nekk ma lay alaa saa ku ca
li mu wax bokk na ci ne Mame Samba Thiam bayam Ardu Cham la tudd Arlu Cham li tax nag loolu yéeme lool ci histoire ci ngay gën a dëggoo boo tëggee pap bi rek ci ngay gën a dëggal ne kii kat Cham la jógee Arlu Cham jógee bo diggee ñu Gourba Diarra mu doon kaa gën ma sàq yi mu gaarge ko sax ba am benn bés ñu dikk ne Gourba Diarra sàq ya ne fa mu nekkoon fekk nañ fa nit mu ne wooxal leen ma ko ñu woo ko mu ñëw bañ ko wooyee ba mu ñëw léegi Gourba Diarra laaj ko ne ko lan moo la tax a jóge fa nga nekk ñëw fii mu ne daa man sama doomi bàyyi dafa nekk ma tëkk man bu dugg mu ne ko demal kaal ak daay ba fa daay ga di fa fa daay ga yem may naa la ko doon fi am lu la naqari wasalaam. Mu ngi jëkk sànca mu jógee Tombouctou jógee Guinée foofa lañ daan tudd nunu xal pulaara nii dañuy wax ne lambu déeri yan koo bi foofu pli yu am doole yi ñoo fa amoon nguurug l'islam Mame Samba Thiam jaar fa ci li ma bokk na ñi moom nett li loolu suma yaay mu tudd Fatimata Thiam li tax may wax ne moo wax ngir ngeen gëm ne wax ji dëgg la moo di ne moom dund na téeméeri at ak ñaar fukk ak benn mu ngi gaañu 2007 bii rek kooku góor gu ne sëriñ bu mag gu ne toog naa ak moom fekkee naa nag mu yëndandoo ak Thierno Moustapha Amadou Moustapha Cheikh Omar Khalifa Cheikh Omar tuuti ñoom ñaar ñu yëndandoo xanaa maa leen doon ñetteel ci néeg ba ci suma kër néeg baa nga fa ba léegi mu wax jàpp ne Arlu Cham boobu bi mu ñëwee ba tàmbali ami doom Makhtar bokk na ca Alpha Mamoudou Cham bokk na ca Gousou wala Algaz yi mu bokk na ca am na xam-xam mu dajale dong yëpp ndax muy boobu dañu bëri maam maar ñëpp ci moom lañ doon jàng moom la sëñ Mbacke Bousso wax bu diggee mu takk bagage am lépp mu ne ko waaw mu woo ñëpp ne leen aha maaram bii ngee dem léegi nag yéen ñi fi ne xam ngeen ko ma xam ko maa ak maaram it xam nanu leen yéen ñi fi ne ma bëgg wax lii di ñëw léegi kat ku fi nekkoon di jàng boo bëggee jàng nga fekk foog ne bon man nga fee toog ba yell say njàng su la neexee nga def ko waaye boo bëggee barke bul fi toogati ndax barke bi Mbacke yóbbu na ko maanaam Mbacke yóbbu na ko moo ko jur moo jur nama tuddati Alpha Mamoudou moo ko jur moo Fatimata boobu ñoo bokkande ak Baye Càmmiñam mu tudd Siré boobu Siré boobu moomu Cham jur ko ñoo wax Elimane Siré Cham Elimane Siré Cham jur Aïssa Cham moo jur nag Adama Aïssa Cham moo ngeen dégg Adama Aïssa Cham ko de Adama Aïssa Elimane Siré Aïssa Cham boobu nag Adama Aïssa yaay Cheikh Omar santul Cham Sall la sant waaye yaay ji moo sant Cham moo tax ñu naan ko Adama Aïssa Cham Aïssa mooy yaay ji ñu àgg ci turu léeg-léeg dafay am ñu tuddee doom boo ko tuddee dakkartal ko ci yaayam du ñu wax sant may wax suntu yaayam. Xarianta Jur Diallo Mbaye ak Ramata ak Atta Mbaye ñun si ñoom ñu ngi fi. Jaay est ce que am na ci ay moom la ko jege moom la ko jege dama la ko jege dama ko jege dama la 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 ko jege ñooñu ma koy ci Balla Baye lañ bokk ba laa ñu nawet Balla Baye ba tey moo jub ñu wax Alam Diarra mu jur noo ma fëri mata mu jur ma ma faa jóg mu jur noo nga yaasi noo nga yaasi ne moo njaay sàppeen léegi noo nga yaasi ne ko dëkk njaay sant njaay ci njaay sàppeen ak sàppeen la ñu bokk a bay ñoo njaay sàppeen la tey ñu ngi bay ko ci Balla Baye Balla Baye moo jur ma Alam Diarra Alam Diarra moo jur ma fëri mata ma fëri mata moo jur ma ku ma faa jóg ma ku ma fi faa jóg jur noo nga yaasi noo nga yaasi moo njaay sàppeen léegi.
Je suis un peu plus de temps.